salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi rumeur yi dafa bëri faaw ma live teg ay audio yuy wane ne maanaam Eva Séduction dañu ko liggéey man Eva Séduction moo ma woo appel barki Serigne Babacar Sy ne ma dañu maa liggéey ba sama tànk bi solu ndox liggéey bi sonal na ma ba maa ko doon wax lu muy wuti hôpital Eva sama xarit la man duma fenal doomu aadama mësuma enregistré Eva ci àdduna bi ay audioom sax man naa koo bañ a teg parce que génn àdduna mais dinaa leen tegal ngeen comprendre dugg ci sat bi ci satu Eva lay dugg de ngeen xam ne kii Eva la du loon falsifié wan leen dat yeeg yëpp ngeen xam ne dañu koo liggéey wan leen preuve yi tegal leen ko li ngeen di wax dee leen ko xam bàyyi leen naa féq dañu koo liggéey ba mu dee Sénégal yi dañ lay pousser di la pousser ba ngay dugal ay vocal ak ay audio loolu man mii maa leen ko wax maa ko doon booleeg sama benn bàjjan bu koy faj Eva waroon faa dem nekk hôpital naa leen tegal audio bi ngeen dégg ko naa leen tegal gis wan leen ba ma ko yónnee numéro mère bi naa leen wan vocal yi ba ma woowee mère bi nekk ndax Eva dégg ko man du ma waxantu de man dinaa yokk ay wax mais fen du ma ko def wala di feneen ku gaañu ku dee Eva li ma wax lépp daf ma koo dénk dafa mel ne da koo xamoon lii dinaa ñëw ci live bi nag te bu ma ñëwee ay preuve lay wane teg ko mu leer mën naa bañ a sax ay audio yi Eva mais bu ma tegee preuve yi da ngeen xam da ngeen comprendre te moom ci satam laay dugg moom maanaam ci discussion ñun ñaar wan leen ko ngeen gis salaamaaleykum wa rahmatullah maam Waalo naa ñëw ci yow